Welatami ko yidema bangam. Oh, dum ko yendam. Sahali nyuji dogay bandam. Oh, mi hangam. Abati no min godduda mi jangami. Min fo mi jangam. Salam guys, c'est Baba Gale. Voilà, aujourd'hui nous sommes là pour vous faire la traduction Peul et Wolof. Donc c'est quoi qu'on va traduire? C'est le son de, on dit même pas son, mais c'est le clip. Quel clip? Le clip de Advice et Mia Guissé. Donc les amis, allez vous abonner et activer la cloche de notification. Voilà. Bandiraɓe musidɓe, voilà, oɗo ko Baba Gale from Reply Innovation. Hande eɗen ɗo hande pour waɗde traduction. So nani traduction, c'est-à-dire que ko firtude. So wonno e Pulaar watte e Wolof, so wonno e Wolof watte e Pulaar. Holko firteten hande ko son Advice e Mia Guissé waɗo hit o saaha ɗo. So nani hit noon woto namdude ko ngannduɗaa kon fusa ko ɗum woni hit en anglais. Donc kala mo ngannduɗaa meeɗaano waɗde abonné e page o yaha mbaɗa abonné, waɗa activer cloche de notification pour somi nannoyi vidéo mbawa heɓde ɗum e téléphone ma. Voilà, en keɗoto son. Garen parole di Mia Guissé. Donc il y a une firtude dum hande e Pulaar. Voilà. Engari. Oui, évidemment. Oui, évidemment. C'est la pique des choses bouillonnes. C'est moi le médicament. Kuy fekk fi, kuma fekk fi doto namati janka. Engara. E firtugol dum e Pulaar. Koy français o haali dum e Wolof. Oui, évidemment, ça nani dum firti. Owe ne wodi. Voilà, ça nani la pique des choses bouillottes, woni ko arata e ma ene lada. C'est moi le médicament. Ça nani c'est moi le médicament, woni min woni podde de. Woni ko firti ko arata e ma ko ladato ko kanko wayi dum safrude. Oy kuma fekk fi doto namati jant. Ça nani ko kuma fekk fi doto namati jant woni kala tawdo mi do a sohlata nangue parce que kanko hoore makko firti kanko dal mo waɗi couvrir fof. Donc miya ko bandi. Ok, en continue heɗo gongol ha joni ha. Voilà, en gartat ha joni ha. Let's go. O wi sama xeere mel ni monument boo bëggee renaissance dëgg maanaam lépp lu sedd man bëgguma. Oy si volcan lay toog di jaaru. Donc engara oy sama xeere o wi leppugolam ne wayno monument. Sa nani monument tan ko hunde ñiɓide nde ngannduɗaa buusata ko ɗon tan janngo ɓaawo janngo ɓafti janngo so ari ko ɗon tewata. Oy boo dëggee renaissance dëgg maanaam. Donc en nani o wi monument en nani ɗo kadi o wi renaissance. Sa nani renaissance et monument sa rendini rokkatama ko monument de la renaissance. Oyi sama xeere mel ni monument maanaam leppugolam ene wayno monument. Boo déggee renaissance dëgg man la ko wurtinta ɗum tigi sa nani ɗum ko mino maanaam firti ha joni ko monument renaissance ko hen waɗi base. Oyi lépp lu sedd man buguma. Kala ko ngannduɗaa ene ɗuuɓi min mi yiɗa. En continue heɗade ha joni ha. Voilà.
mbaɗa pause garen ha joni let's go now o wi si volcan lay toog di jaaru so nani volcan ko montagne mo ganduɗa ene yaltina jeyge saha fof ene yaltina jeyge eɗen nana ɗum e leyɗele hewɗe volcan huɓɓi toon donc noon koye volcan o jooɗoto omo ito donc kanko firti kanko o diwti jooɗade e furna walla huɓɓude jeyge ne ito koye volcan o jotto omo ito donc o wi noy ni singom weex ni kaane o wi omo ɗaati andi singom sa ɓoyi ƴakkude ɗum ɗaatat ko bandi noon kalami ko ha joni iwata o wi noy ni singom weex ni kaane omo ɗaati ni singom kono e nder makko omo haaɗi ni kaane donc e garta kadi o wi duma dugu te degguma ñowna mi naatata so wona mi nani o ari firti ko mo haaldatoon o wi luma sumbu ba feete day ëpp o wi kala ko sumbumi haa pokimi koko ɓurtata anani kanko gueɗeji makko ɗi tan woni probléme makko aywa ha joni en continue ɗe heɗade advice arata pause voilà en garata dañuy ñëw joxe la signification de advice nee na aɗa reba seese haa ɗo boo déggee aɗa reba seese haa ɗo c'est à dire yaa ngi raam ndànk ba fii fi nga toll ba fii ok après mu ñëwaat mu ne aɗa wurtaaye am elle nelaaɗo boo déggee aɗa wurtaaye am elle nelaaɗo c'est à dire yaa ngi may singit mel ne dañ la yónni ci man genre yaa ngi sama wet chaque jour yaa ngi may feeñu genre di ma collé ainsi de suite mel ni que dañ laa yónni ci man ñu ñëwaat ci moom ba léegi nee na mi yi aɗa ɓaɗo comme ni pooɗaɗo sa boo déggee mi yi aɗa ɓaɗo comme ni pooɗaɗo c'est à dire que moo firi maa ngi gis ngay jege dafa mel ni dañ lay bumax c'est à dire moom yow sa sañ-sañ kese sañoo ñëw c'est à dire que dañ lay bumax su ma la gisee ngay ñëw dañ la bumax nga ñëw ci man voilà ñu ñëwaat ci beneen raay bi nee na njiirumaami no desperado njiirumaami no desperado boo déggee njiirumaami no desperado mooy ni ma la gisee dafa mel ni da ngaa désespéré c'est ça ñu continuer seetaan ba léegi ñu ñëwaat en gartata joni voilà miyawi oyi ñu ma yàgg topp dañoo mujje laago redessiner tableau bi tam Picasso sucre bi si lem lag bi laa jox kenn duma jaay sikkim kenn duma jaay jekk sikkim ni maabo saa yi di gaa yëpp xam nañ ko sawrla ok en gartata ndokiren ko firti haalama ko ga o ñuma yàgg topp dañoo mujj laago sa nani ñuma yàgg topp dañoo mujj laago c'est-à-dire oyɓe rewɗe am koko sakiti yoolaade redessiner tableau bi tam Picasso joni en woodi mo ngannduɗaa on hay sa haɓɓi yitere makko omo wawma desinde so ndaari mo gootol kaɓɓa yitere makko nde gite makko ɗe omo wawma desinde on wiyete ɗum wiyete redessiner tableau bi ni tam Picasso o wi sucre e njumri ko ɗemngal makko ngal o rokki o wi ken duma jaay jek sikim ni maabo andi so ngandi miyagise o ngandi ko resnoɗo mo wiyete ko maabo so jii maabo noon oɗon andi ko gorko mo ganda omo jogi waare yonne noon ɗum o wi jekki sikim ken duma jaay jekki sikim ni maabo hay gooto yeyatamo yoɗɗe waare no maabo eɗen ngandi maabo ko gorko makko wonno ha joni woni koye toñde en continue
gelato, la decina che lo becca Picasso, sempre che se non ve la galai, che mangiare di così che incontriamo. Come on, hey, enjoy, let's fly away. NVI, SEI, Luma Ok, on va revenir ba léegi ah. Ok, oui, M-A-I, c'est-à-dire Mia lay wax ko inde Mia o haali e anglais. Inde Mia la wax ci anglais. O enjoy, let's fly away. Enjoy, let's fly away. Enjoy, jokku haaju ma njahen. C'est ça, away. Tout simplement. E ngartata joni. Kankadi hoore makko arti wi ADVIs. Inde makko haali e anglais. Ɗum woni ko nanta ɗo ko tan. Voilà, en jahat. Continue. Heɗaade. yiɗɗa ko dillen boo déggee yiɗɗa ko dillen mooy li ma doon wax sànq dillen mooy ñu yëngu mooy c'est-à-dire da ko posé question bi nee na dangaa bëgg ñu yëngu après si la ko Mia di tontu ñu yëngu. dañuy ñëw oy welatami ko yiidema bangam o ɗum ko yiyandam, c'est-à-dire c'est la réponse de Mia Guissé. Advice mooy wax Mia Guissé de réponse. Advice nee na welatami ko yiidema bangam mooy lu may neex ma gis la ci sama wet. Mia Guissé tontu ko o ɗum ko yiyandam maanaam o lii sama gis-gis la. ñu continuer di seetaan. Tahali nyuji doge bandam. Oh, mihangam. mu ñëw mu ne ko sa haali ñuuji doga e ɓandam. Advice moo wax loolu. Mia Guissé tontu ko o mi hangama, c'est-à-dire que loolu moo tekki sa haali ñuuji ni doga e ɓandam. Loolu moo tekki ci wolof boo waxee day mel ni ay molentaan mooy daw ci sama yaram. Mia Guissé tontu ko mu ne ko oh man dof naa. ñu continuer dégluwaat. Abatuma ni ngudu da mijanga. Min from Jangam. Fuji ni mikile. ñu stop góor yi après advice ñëwaat a ɓattinoomi goɗɗuɗaami jaangaami. Mia Guissé tontu ko min fof mi jaangaama, c'est-à-dire que a ɓattinoomi goɗɗuɗaami jaangaami moo firi ci wolof danga ma jege woon nga sori ma set ma liw. Après Mia Guissé no tontu ko ne ko min fof mi jaangaama man yëpp sama yaram bi tout dafa liw. ñu continuer di dégluwaat. Janga. Oh, agak Jangam. Lepas sembarang pun yang Jangam. Lolo bolu be janga. Siapa ni sih? Advice nee na futti mi gide ene jàngami, c'est-à-dire que yaa ngi may xulli ay bët di ma jàng. bu boobaa Mia ñëw tontu ko ne ko hay gooto woto dandam bu ma kenn sauvé. Après Mia nee na ko lu tax su may romb ñuy ñangal. ɗum firti ko tahi sumi wirto aɓe mbaɗa ñangal. Advice ari jaabi loolu holluɓe caggal. mu ne loolu advice mo wax ne nee na loolu won leen ginnaaw loolu holluɓe caggal mooy loolu won leen caggal. ñu ñëw dégluwaat ba pare mu ne ko safuñu sucre bëgg tàngal. Advice moo ñëw tontu ko mu ne ko wonta piggal, c'est-à-dire Mia wiimo ɓe safaani suukara ɓe njiiɗi tàngal. Advice wiiɓe wonta piggal mooy safuñu sucre bëgg tàngal. Advice yi boppam moo ko tontu mu ne ko kon loolu doon ay noq maanaam wonti piggal. ñu déglu exclusivité bi. Aku pakai tanggal. Ada baba sasa sasa hado. Ada utame de mulado. Nima ada bado no podado. Unjiu mo diga desperado. Me ada kalau de gelado. La decina que lo becca Picasso. Siempre que se non ve la galai.
Ada rema sasa sahado. Ada wuta melen mulado. Nima ada badalo podado. Njiru mamika desperado. Inmediato capo del gelato, praticamente became Picasso, sempre visto nella galleria, che non magari così che incontrano. Enjoy, let's fly away. N-D-I-S-E-I, with my A. Enjoy, let's fly away. N-D-I-S-E-I, with my A. Ilabundile. Wadindile. Ilabundile. Wadindile. Yes guys, voilà. Bu leen fàtte wootu yéegitee wadde abonné ñu partagé parce que am na suñu mbokk yu bëri ñoo xam ne ay wolof lañu ñu leen xam ne son bi daf leen dugg au fond du cœur mais xamuñu la signification des mots voilà muy noonu ngeen bàyyi ci xel. bandiraɓe mbokk yi lii la woon globalité bi muy nii la tradition pël wolof duñu fàtte nag kii mooy Advice kii mooy Mia Guissé kenn du leen présenté Advice boo gisee son bii nii ci albumam la jógee intitulé Audi album baa ngi ci toutes les plateformes gars yi daw leen ngeen dem xooli ji am na ay affaire yu gën a garaaw featuring bii nii yeneen ay featuring international bandiraɓe musidɓe ko ɗum wonno fof en ngari en kaali ko firti parole aji maɓɓe ɗi e wolof kañum e pulaar neni so ɗum jiiɗi goɗɗum e goɗɗum oɗon mbawi kadi waɗe commentaire ko yiyande moɗon après maɓe garte moɗon en jii o soɗo wiyete ko Ndillen on majjani ko woni Ndillen on gandi Ndillen immi koye album Advice ɓoyanmo nde o yaltini album o wiyete ko Audi neni e plateforme uji foof oɗon mbawi yaade mbaɗon abonné mbaɗon partagé jeeɓon mballodiren par ce que ko ɗum woni ko rokkata hande industrie rap pulaar yaara yeeso en ballodiren mbaɗen partagé mbaɗen fof hono ni ene moƴƴi e rap pulaar donc oɗo ñaaga ono fof bandiraɓe o musidɗo mon ko Baba Galle aka de Ruel so ɗon cohli plus d'information appelé 78 394 24 96 walla ɗen to caméra to ko Ruel Manzo kanko e Dev kamɓe gonna e wallodirde on jii bembe au revoir on se revoit